dedet waxuma paaka yu ndaw yi ci di jaay ci boutique de non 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 dang may woutal paaka yu mak yu ñaaw woutalel ma jaasi moy mini jaasi yu yam yoy wa boole walem mako ci at semign bu baax waaw paaka 108 yi nga may woutal paaka yu gudd yu ñaaw yoy rek yoy la soxla waaw woutama ci non woutama ci bu nek ñaar rek bu nek ñaar dina ma arranger waaw bu nek ñaar baxna wala nak das ko ba mu ñaw lu mu ñaw rek xet nako dasal mako ba mu ñaw ba boko genné ni rek ding fi mëna sét wala yaay nandé té nak ya xam lima soxla nak wa bu ñëw mëng nga mako livrer mëng nga mako livrer boko joxé livreur bi bu ñëw dina ko fay après yow ma fay la xaliss bi directement yow wa baxna wa inshallah ok wa merci wa ma ngi tay xaar ok wa Tuna da nga am xew bu ma yegul xew la ma am xew te do ko yek am ko dama toll fi deg nga nan lañ la wutal pa lañ ma wutal pa ka jaasi semmi yu ñaw dama ko soxla pour keen bi te bis bu ñewé nak wa dencuma ko ci wañ bi dencuma ko fen ci soufflal bi la koy denc fof da la koy tek dentu ko fa heure buma ko soxla rek genné ko mo na la poser ben question vas-y wa yow xam nga ay affaire yu agressif yi muso ci bok keur gi jarul ay arme loy doy jassi pak 108 ak yoy yep lokoy doy ah awma dura man soxla jassi soxla pak dentu ko fi wal do ngoy denc soufrandal gi wa soufrandal gi pour suma ko soxla xamné daf may djégué lool rek la dé wala waaw dafa am problème lool dé amul problème ah kon nay lé hmm problème dé on ara am problème rek wax mako amul ben ci wañ bi wa def ko kon wa amna problème def ko ci wañ bi kon na ko tek ci wañ bi wa kay jërëjëf sa bi normal rek mu normalu rek ma yob ko ci souf lal bi fi gay mom lepp dina normal man sax lima la bëggoon expliquer mo ki ngisseli la doon bëgg wax man mo xewati at ngisseli ngisseli kat fi la ñew fi ñew fek moma tok moy attaque dima attaque manako yow lan la nan la la neena jëkkeeram dafa dem manako sa jëkkeer fu mu dem mo ne bob ba legi mi ngi koy seet mënu ko gis wax nako ci radio yi wax nako ci journal yi yegale nako fu ne jëkkeeram dem dako abandonner manako mais c'est normal dinañ la abandonner ndax ngisseli ni nga yoré jëkkeer kenn du yoré nonu jëkkeer jëkkeer dañ la ko may sang la dang ko wara topato diko wax wax ju neex diko tajal lek muy nan muy lek diko may ndox muy nan way japp sa jëkkeer diko door goudi ba jël sa ben tank tek ko di pes lu ne nga dugg ci mais lolu jekul manako sa jëkkeer ya ko dawlo koñ bi yep wax nañ ko sa yu waxu jëkkeer goudi wa koñ bi min nañ ko Yo, je suis là. Man fan yep damay tok di science demu tukku su bi gennewuma ci ñoxo bay de parce que ñoxo bay dafa ñew dugg rek tukku su dem mais yow ciuna lutax nga ay yow lutax nga ay tante la mi man li lan motax munuma ko won xalat man kon yow bama xolé ba xol dal ka bi ni rek la meuna demé non ka bi real barça la non rek la demé ku top ñu ñoxo bay waaw di nga xam fi tukku sa non deug la ñoxo bay dafa dugg rek songu ñamali tukku sa daw gene ni may wona ko jotumako xol na ko gisumako jabaram dima attaquer
may ma ma top lolu bu fekke nak loxo ñoxa bay da cey dug billahi dinako genné nako genné dinako genné ñoxa bay da loxom bayil ma genn am luma lijeenti da demal te ñoo waye li nga sañ sé ni jekk na torop machallah wa wi ma wo ma paake yoy ya koy fay de wa wa ma koy mo su dé ci wañu rek ma ngay fay wa ba na am ben problème ya koy fay da wa demal te ñoo wa ok nek fi di dof dof re rek deg koñ bi ku ne nan ñaarel ñaarel ngay dugg ci riru ñaarel nga xamne ko yu bandey bayam ala gëna woyu aller retour ñi tak ñaarel ci koñ bi do ci bok ta ka jaar ci seen mi rek wax ji jeex bojé fan nga dem def sama do dem Allah. Do dem suspend nga satch nga pour luma tax djel katou nit nga luma djel yaw waxal deglu ma wax la ñaari baat waxal dox su gej nga ko gis ça fait longtemps oui ya quelque chose pourquoi enquête yaangi ci bir mon mi deglu ba nga fi taxawé nama dox su mag la ñamali mi bul ko ko may waw manako dama ko koy may waw ñu tek ci une semaine nga dugg sama keur de ser ci ñamali ci lañ gëjë gis toxoso disparaître na jabaram koy wër goudi ak beccëk yow nak enquête da la té mëna go genn dama bëgg nga wax ma lu lèr parce que yow amna piste piste bu ñëk bi moy yow am toxoso paré nga paréwuma yuur nga ba paré yuutuma mais yow mbay man ba ñak fay la la won ba nga osé duggul sama kër di ngalé ko ak tawé ko mën na ci ngom nan ma ay suspect nga ak ay ki xolal buma fonton tukku fu ne sama foule tukku su mo xam rir deug la dama ka gis sama ci tukku su aha han et puis sax mbay na ñëk tay na mu jutay nga ñëw sama kër di ma wax ki sa choix deug nga mbay nak ya bëgg plan xara rek yak tuk la xbor timam med ak tukusu yeen lan la sa suru ñoko baye ñoko lan la xew mais ñoko baye ya bi doon ni tama ñoy tegge ndayam ñaari bo kuma tegg kuma tama ko fokku dina la wax ñaari baat waw yaw mag yow bo maytul police lañu jëm ci commissaire tendek nañ dem ci tenden ya gi deg bax la la tenden ndax ba nga duggé sama kër waw lañu ga jégi tukusu anamu wa gisuma tukusu do ko genné gennuma ko tek ba ko saxo ya bi wol ko mo lan la yow et puis sax xam nga la ndiasse ku ndiasse yow ndiasse baydose man yaangi tiddi wax déjà sama keur nga fekk wa légui suma ré yaay peps vas-y fi li ñene ya journal version demi suisse nga def vas-y suma ré dara do de mujj wa yow eh ñoko bay yeen koñ bi yabbi sax ngeen ma dañ lay sax sama keur gi ñoko bay dañ lay sax day tak ki rew nga ñoko bay li sa jabar rew na ma matay nokon nako fi daw ma nokon la fi daw jik sa jabar boko futé kan sa jabar bo fouté yéré leugat wi la fi ma ko ñu son daw yow sa mam boko sufé fi ma ko fa def da ngay dur ak bobu taxé nak ma sa leugat ma nak ko xolal xolal bo taxot mo sport jappé na def non sa mam imbécile mais fat nañ ko bi ñoko bay li bay dou la taxu wa yow